ci procès Karim Wade dañuy jubali ci autoaté kay bi ci Dakar fekk fa Ibrahima Kane. Ibrahima nuy nala ma lay fay Fatidia mu melni tay Pape Diop mo ayé waaw tay Pape Diop mo ayé ndax té légui ni rek la ta ñuy suspendre audience bi amona li ñuy wax confrontation mom ak tamit keneen ko xamne ci fédé yi la di Cheikh Tidiane Ndiaye wante Pape Diop mom mo jëk ñew ci bar bi cour bi nak cour spécial bi diko laaj lim ko laaj moy yan lien la am ndax dafa am allié la wala parent la ku ci melne Via Aidara Karim Wade wala Cheikh Tidiane Ndiaye ci lolu Pape Diop neen dedet mom ñoñu duñ ay allié duñ ay xaritam ak len ñu laaj ko nak ndax mom joxe na 50 millions Cheikh Tidiane Ndiaye ak Via Aidara Pape Diop lu ni mel confirmer nako neena mom mo jël téléphone am wo ki nga xamne mom moy Cheikh Tidiane Ndiaye ne ko mu ñew kërëm ndax dafa am ben commission pour ñom ci le Cheikh Tidiane Ndiaye ak Via Aidara dal di yeksi fofu mu yëkëti neena 50 millions jox leen ne maître Abdoulaye Wade moko wax mu jox leen ko neena nak mom Via Aidara bës bobu la koy doga xam ci lañ ko ko présenté Cheikh Tidiane Ndiaye mom moko ko présenté bu wéso lolu itam cour bi laaj nako lan mo tax ne ko ndax xaliss bobu nga joxé ndax ci caisse parti démocratique sénégalais la wala xaliss maître Abdoulaye Wade mu ne ci caisse parti bi la ko jëlé wante nak maître Abdoulaye Wade mom mo nek ki nga xamné mom mo doon financer parti bi donc kon bu ko santé lén day def ndax japp na né xaliss bobu itam xalissam la ci lolu nak Pape Diop mom itam ba légui ñu laaj ko ndax Cheikh Tidiane Ndiaye ci ay déclaration waxon na fi tamit né amna ben réunion conseil d'administration bo xamné amalon nañ ko ci kër ki nga xamné mom moy Pape Diop néna ñi ko sékkon di mom Karim Wade Via Aidara Pape Diop ak tamit ki nga xamné mom moy Mansour Gay lu ni mel nak Pape Diop da ko wéddi né amul ben réunion conseil d'administration bu mësa amal fofu nonu ci kërëm ci lolu nak ñu wolen ngir confrontation Cheikh Tidiane Ndiaye ba légui mom famu jappone fofu la japp néna lu ni mel amna ñom ñoñu ñoo sékkon conseil d'administration bi wante xat yoy nak ki di Pape Diop mom deggalu ko néna ben réunion musul am fofu ci digënté mak mom ak ñoñu nga xamné ñom la lim légui ni wo nañ leen nak ngir confrontation ku ci melne Karim Wade itam wo nañ ko ngir mo indi ay leral ci lolu ci conseil d'administration bi mais Karim nak yeewi ci yabbi wu ci limu wax cour bi rek mom moy amul ben question bo xamne dina ko poser jamono ji may wax ak yow kon mbir mi fofu lañ ci tolo gum audience bi nak suspendre nañ ko fi ak ñetti waxtu di jotat Fatidia.